bismillahi rahmaani rahim kon ba léegi ñu dem ci xaaju ñeenteel bi ci loolu ñu doon waxtaani rek muy lu aju ci taarixu jumaay Tuuba. xam ngeen ne ñi ngi woon ci jamono xaaj bi nga xamante ni Cheikh Mouhamadoul Moustapha al Khalifa ci moo ko doon saytu mooy ci ak xilaafam nga xam ne comme li ñu waxoon rek day mel na jumaa ji dañ ko tàmbaliwaat ndax wax nañ leen autorisation bi ko tàmbaliwaat moo ko lijjanti niki noonu ba tey baay bi nga xam ne mooy suuf si jumaa ji nekk ak li ko wër lépp moo ko lijjanti te it xam ngeen ne day mel ne dañoo gasaat fondation bi ndax wax nañ leen ne fondation bi fi ñu ko njëkkoon a gas bu njëkk ci penk bi la woon danañ ko leeral sax ci kanam bis buñ demee ba àgg ci toll ci teg xeer wi ak tàmbali liggéey bi sax laa wax waaye foofu la nekkoon ci penku bi tuuti mooy ci foofu ñuy jullee it nga xam ne day mel ne kon lim gasaat leneen la waxoon nañ leen ne sëñ bi digaloon na leen ñoom kilifa yu tedd yooyu maam Thierno Cheikh Abdoul Moustapha ak kilifa yu tedd yooyu mu àndaloon ñu defaral ko ab néeg ci Touba néeg boo xam ne nañ tëj bunt bi ak loolu ñu ci waxoon néeg bi da leen a joxoonu buum natt ko ci buum googoo tax may wax buum gi loolu luñ xam la woon mag ñi bu njëkk daa nga dégg buñ mosaa dem Makka ñii dañ daan natt kaaba gi ci buum àndaale ñenn ñi daan natt béréb bu tedd ba mooy fiñ barab bu yonent bi sallallahu alayhi wasallam ñu bari daanañ ko def dañ koy dégg ci suñ mag ñi ku mel ne Cheikh Amarul Fouti dañ ko dégg ci ñu baree bari ba ci sax ci lu yàggut daa ngeen dégg sëñ Alxaaji Daraame moom mais dëkkoon Hamdulaay nekkoon xaritu sëñ bi lool nekkoon kilifa gu mag ci tarixal Qaadiriya sëñ Alxaaji Daraame dañaa nañ wax ne ba mu ajee Màkka andiloon na sëñ bi sëriñ bu neexoon sëñ bi waaye lu mel nii la woon buum buñ natte woon ko defe naa néeg bu tedd ba xujra sharifa fañ denc yonent bi wala kaaba gi rek lenn ci sëñ bi fonkoon la sëñ bi gis nga ni mu fonkoon sëñ Alaaji Daraame moom wax nañ ne bi mu fi jógee yabale woon na ab délégation bu mag a mag ñu dem taxawul ko toppatoo ko bu baax ginnaawam bokk na ci maam Cheikh Anta bokk na ci maam Cheikh Issa Diène ak ñeneen yabal leen àndulaay ñu taxaw woon ko lool yàlla dogal na sax amut doom xam nga sëñ Alaaji Daraame waaye bokk na ci taxawaay ya rek ñu fexe woon ba zaawiya ba continuer ñu jëli woon koo xamante ni doomi mbokkam la woon mu nekkoon taxawaay yu rafet yoo xam ne sëñ Touba taxawoon na ko àndoon koog nag kilifa diine yi fi nekkoon booba ci réew mi ñu taxawoo ko seen mbokk moomu di sëñ Alaaji Daraame ginnaawam wax nañ leen it am ba léegi dañuy wax ne am na sëñ Mat Lamin Jóob Dagana nettali na ko ci téeréem boobu di taarixul masjidayn nee na am na taalibi sëñ Touba ku ñaan wax Alaaji Bamba Samb ab dëkkoon Saalum ku da koy misaal naan al majjub xam naa majjub mooy ku daanu kate la woon rek nee na mas naa dem màkk gu yéemu nga xam ne waajut rek xam nga màkk ak ni mu jafee demee booba bam demee dafa mel ne dafa lang ñëw yóbbu ko ginnaaw bi 1928 bi maam Cheikh Anta demee màkk àndoon ak sëñ Fallou sëñ Mbàkke Bousso ak délégation bu tëdd boobu ñu àndee woon maam Cheikh Anta moo ko àndaale sëñ Mat Lamin da ciy teg ne jasaaxullahu xayran mooy maam Cheikh Anta yàlla na ko yàlla fay yiwu ci loolu sëñ Bamba Samb moom bi mu ñëw indaale na dara ci jeexiti kaaba gi muy suuf saak ay doj denc ko nee nañ keroog bi ñuy tàmbaliwaat liggéey jumaa ji ci jamono sëñ Modou Moustapha la ko jox sëñ Modou Moustapha nga ne kon jël ko boole ko ca xam naa sotti xeer yaak suuf si yëpp sotti ko ca fañ doon tàmbale liggéey ba barkeloo ko sëñ Mat Lamin day joxe misaal ne kan keroog loolu karaama la ndax jeexiti kaaba gi ma nga fa woon nit ku jógee Madina it ma nga fa woon ndax danañ leen leeral buñ demee bay wax bañuy def tàmbali liggéey bi ñu ko teewe woon amoon na ñu jóge woon Madinatul Munawwara ñoo xam ne teewe woon nañ ko danañ ko leeral bu ñu leeral kilifa fi teewoon sëñ Modou Moustapha la ñuy deltuwaat rek ci ak njàmbaaram jamono yii ñuy wax nii muy wuutu Cheikhul Khadim ay atam bariwul ñeent fukki at ci lay toll xool leen jamono ji ko am ñeent fukki at nga xam ne ba léegi boo sàggantuwut gone lay jàppe boppam waaye gis nga responsabilité yi mu yoroon ak li nga xam ne sax def na ko mu jiitu ñeent fukki at yi jumaa ji waxoon nañ leen ne bokk na ci li ci gën a ràññeeku li ci sëñ Modou Moustapha def loo xamante ni taxawaay yi nga xam ne tax na mu am ci pasteefam mooy yoon wi nga xam ne mooy mën a indi bagage yi muy raay bi xam ngeen ni sëñ Touba yim battale woon tam ñor ko lool cam rek yàlla dogalu ko ci moom ba mu jóge fi
bokkoon na ci aj Makka tax na ba njabootam gu tedd googu Cheikh Mamadou Fadil ak ñi mu àndaloon tudd naa leen léegi dem ajale ko ci at mi ci topp 1928 waaye bokk na ci li mu battale woon it nag jumaa ji tax na ba sëñ Modou Moustapha it 1927 1928 day mel ni ca novembre ba ci la tàmbali nag ndaje yeeg waxtaan yi xool nu liggéey bi mën a tàmbalee te novembre 1928 nga xam ne bu la neexee kon ne liggéeyu raay bi daanaka rek jamono jooju la tàmbali ndax jamono yooyu ci la tàmbali démarrage yi jokkoo yeeg li jënti beeg li ci aju wax ak atam yi mu am yëpp xam ngeen ko bi mu tàmbali jumaa ji xam ngeen ne li gën a wér ay tubaab société tubaab bi ay français ñooy ñi ko yore woon liggéey bi am ku architecte yi ak ki jiite woon lépp ingénieur ñoom ñëpp ay français la ñu woon dañ daan wax nag ne bu dee liggéeykat yi nga xam ne nag ki jiite woon équipe maçon yi nag moom lañ daan wax mooy Leyti Njaay mu siiw mi ngeen di dégg ak Wardin moom tur bi xam naa ne bu dee tubaab la it xam naa tubaab la boo xam ne wax na ci naar Wardin ci tur yi naar yi ci la bokk mën naa mooy ab libaane wala rek beneen façon xeeti naar waaye turu naar lay nuru bu dee tubaab it xam naa am na cosaanu naar ci société boobu ñu xam mu ñu koy daan wax société bu ñuy wax Dracas société français la moo gañe woon marché defar jumaa ji sëñ Modou Moustapha lu doonoon yitteem jumaa ji am ak nu mën a amee comme li ko Cheikhul Khadim waxoon ne ko def ci loo mën ak loo mënut ca bu ci diisooteeg man loo def rek ànd naa ca yow biñ ko leeralee ne ko jumaa ji bagage yi ko fi indi day oto mënu ko yeb bana bari waaye goo xam ne li nga bëgg mu toll ni saxaar rek lañ gis ne moo ko fa mën a nekk tubaab yi ñoo ko wax ginnaaw bi mu jëlee jaaree fi mu war a jaar fépp lu muy def lu muy nos lay doon dana ko yëgal ci misaal bu doon léegi dana ko yëgal préfet sous préfet mu àgg ci gouverneur ba bi mu àgg ci président de la république moom it dana ko jaar ci gouverneur bi fi nekkaloon tubaab yi muy yéeg di yéeg bi mu àgg ci France ñu bind ko mu jaar fa mu war a jaar lépp lu nosu la lu jaar yoon la lépp waaye ñu xamal ko ne ko bu fekkee sax raay mënta ñàkk faaw mu am te nag jamono jiñ toll seen projet raay yi ñu amoon def nañ ko ba noppi xam nga ne boobu jóge Kees xam nga am na bu romboon sax Njaaréem jëm boori Gosaas di jàll ba Kaolack te bagage yi fii war a ñëw dana bari waaye boo xam ne faaw ñu def fi raay te day mel ne nag tubaab yi jamono jooju raay doon na xaw a jafe ci ñoom ngir lan ndax mbooloo mu ko mën a liggéey dafa mel ne soxla manqué woon nañ ko loolu lañ wax sëñ Modou Moustapha bu leen ko garanteelee mbooloo moom nga xam ne ñoo mën a liggéey raay bi ci ñu war a doon junni ak juróomi téeméer ak conditions yi ñu mën a liggéeyee garantie la ñu war a lekk ñoom ñooñu waxoon nañ leen ko incha allah daañu ko leeral ci kanam en tout cas ñoom danañ andi nag techniciens ñi nga xamante ne nag ñooy def li ci des sëñ Modou Moustapha nangu nee nañ tàmbali ndajem yooyu mu doon def ca Njaareem laa wax ne nit ñi nañ bindu woona mbooloo mu baree bari ñu bind ne nañ bindu ku ci bëgg a bokk nit ñi di bindu ba ñu baree bindu ci Fall Maajoor mi nga xam ne lu bari ci li may wax nii Baye Fall Maajoor ci ay waxam laa ko nangoo ginnaaw bi ma ko jëlee ci yeneen téere yi nga xam ne wax nañ ci jumaa ji moo ko nekk li ma dégg nit ñi bindu nee na ba ñu baree bindu bañ xool ne junni ak juróomi téeméer yi mat nañ junni ak juróomi téeméer yi daana wax ne moom Baye Fall Maajoor moom juróom-ñaar téeméer yi maam Cheikh Ibrahima Fall moo ko joxe am na ci téeméer boo xam ne sëñ ma numbe moo ko joxe am na ci beneen téeméer boo xam ne sëñ Amsatu Lo mu baax mii dëkk Ngaabu bokk ak sëñ ma Samba Jan Ndey moo ko joxe daan ne juróom benn téeméer yi ci des nag ba junne juróomi téeméer yi mat moom dafa xàjjale ko Cheikh Modou Moustapha joxe na ci sëñ Baara rakkam ca mbokk ak moom lépp joxe na ci sëñ ma Samba niki noonu ba tey joxe na ci daan wax ne li ci des noonu la demee waaye nag bi ñëpp paree ba bindu de sëñ Modou Moustapha daan wax ne bi ñu bindu na ngeen góorgóorlu ba ku ciy bindu na la wóor ne buñ la wooyee na nga wuyu mooy day bañ rek ku def ay tappale wala yu mel noonu bindu fii bëgg programme noonu nag sëñ bi teew na nga bindu ba noppi buñ demee ba engagé jot ci ñu wër la duñ la gis waaye nag taalibe yi alhamdulilah ay taalibe la ñoon am nañ engagement ñëpp a bindu ñu compter leen xool leen vérifier ko ba mat def liñ ci war a def lépp enregistré leen ba ñëpp ñu xam leen sëñ Modou Moustapha nag ba tey ci novembre boobu ñuy wax 1928 ci diggante moo xam 11 novembre ak 12 novembre ci lañ ñëw day mel ne liggéey bi ci la war a tàmbale ci lañ defee benn ndaje moo xamante ni mu mag la moo xam ne mooy day mel ne liggéey bi daa war a tàmbali rek
ndaje moom loolu rek lay war a tegtale mooy ndaje moo xam ne liggéey bi di ci war a tàmbali waaye loolu ci njaareem day mel ne ci la war a doon muy ndaje moomu ndaje mu xaw a mag a mag la bari na ay kilifa yi nee na ñu ko teewe woon wax nañ ne maam Cheikh Ibrahima Fall sax teewe woon na ko mooy ndaje mi nga xam ne ci la liggéey bi war na tàmbali tubaab yi biñ leen leeree ne lépp mat na ñoom tam ñu wane ne kon danañ andi kon li ci des liggéey bi maam mooy borom xam-xam yi ak techniciens yi nee nañ ci saasa xam naa ay tubaab lañ ay ci armée bi lañ bokkit diggante ay colonel ak ay lieutenant ki commandant ñu mel noonu rek lañ bañ mat fukki nit ak ñaar ñu ñëw biñ ñëwee jaar fañ war a jaar fépp ba agsi wàcc kër gouverneur bu njaareem mu ak gouverneur dalal leen dañ daan wax ne ci école ba leen dalal nee na école bu mag école régionale ba fay leen dalal mu doonoon ñu mag ay borom xam-xam rek ñëpp nag di bokkoon ci armée bi ñu dalal leen Cheikh Modou Moustapha dajeeg ñoom waxtaan ak ñoom nga xam ne day mel ne kon tàmbali liggéeyu raay bi rek moo ci war a des biñ koy tàmbalee it comme ni ngeen ko xamee ñoom ñu ñëw natt booba wax nañ leen ne raay am na fi bu ñëw ba njaareem jóge boori Kees xam ngeen ne raay boobu moo continuer dem Gossas continuer dem ba Kaolack dañ ne ñoom fi ñu tàmbalee raay boobu lañ xool bi mu génnee noonu jëm ba Gossas dañuy da ko joxe misaal ne ba dem ba tolloo kër sëñ Aliou Touré gi day mel ni foofu la war a jokkaloo bu Gossas bi xam naa nag ci lañ ko war a nga xëy dafa làng ñaar raay yi noonu dañoo jiitlante làng bi ñu tollee foofu nag la war a jàdd ngir war a jëm ci Touba. di leeral ren ne raay bi guddoon na lool mat na booy xool ni njaareem ak Touba mel rek daanaka jàppal ne 45 kilomètres mën na ndax foofu la tàmbale woon ca gaarum njaareem ba ñëw ba ci gaar bii ñu tudde tey gaar bu mag mooy Touba rek gaarum ba weesu daaru ma naan ba ci gaar bu mag foofu la yemoon fi lañ defoon gaar bi kilifa yooyu biñ ñëwee nee na ñaari wagon njëkk nañoo ñëw andi yenn ci matériel yi ñu liggéeyee mbooloo moomu nga xam ne mooy 1500 personnes yi dañ ko séddale par 45 noonu lañ ko séddalee ñeent fukk ak juróom dañuy wax ne ñeent fukk ak juróom yu ne danañ ci génnee ku leen jiite njiit président chef ak toggukat ak kuy taxani ak kuy rooti ndox kuy garde ak kuy mel ne koo xam ne day mel ne kuy leen di observer rek noonu lañ ko séddalee nga ne liggéey bu nosu la kuréel yu ne juróomi kuréel yu ne danañ wut benn ku leen di surveiller ñoom ñëpp biñ dajee ñu wut kenn koo xam ne mooy surveiller kuréel yëpp dañ ne kooku mi ngi tuddoon Amadou Gueye ki nga xam ne moo nekkoon muraqib bu am bi taalibe Amadou Gueye la tuddoon nekkoon taalibe Sëñ Massamba liggéey bi war a tàmbali ci loolu ñu wax rek loo xam ne soriwul 16 novembre 1929 war a tàmbali kon liggéey bi tàmbali dëgg ñu setal yoon wi tàmbalee gor bay ñax mi ak yu mel noonu nekk rek di liggéey xam nga ne neewoon nañ ko mbooloo ma fay liggéey na nga góorgóorlu ba bu leen bopp metti nañ fexe ba luñ fa yàq ci yoon wi toori jàmbur wala dara rek bu dem yoon jotee wala yoon nga xam ne yow la ñuy porte plainte nag ndax yow yaa ki nga xam ne yaa ko engagé nañu lekk lu mel nangam la ñu lekk nag xam nga ne koy gas mënta lekk ay lu woyof lu lekk gu baax a baax dañ leen di contrôler ak lu mën a xew ci ñoom yaa leen ci gàttal daal yaa leen garanté dañuy dund ni ñu war a dundee waaye Sëñ Modou Moustapha juboo na ak ñoom ci loolu te day mel ne loolu mu bokk na ci li nga xam ne tubaab yi manqué nañ ko bu baax a baax mooy loxo yoo xam ne mën nañoo liggéey loolu waaye xam nga murid yi am nañ engagement lool nañ ko waxee woon ni lañ ko defee ba danañ leen wax ne liggéeyu saxaar gépp ba nim noppee ëpp ñaari at ak ñeenti weer Sëñ Modou Moustapha sonn ci lool tund bi dañuy wax ne ceeb bi ci sucère bi moral param ñu bari xam nañ ko siiw na lool ci fa la ko daan ñoom la ci waxaloon diw gi isinu jur njaareem bi la ci waxaloon yàpp bi benn taalibe bu ñu daan wax Modou Kan Cuun nee nañ ci waa kër sëñ Mor Cuun ay Cheikh Sëñ Tuubaa bu baax a baax lañ ñoom la dénkoon wàllu yàpp bi nga xam naa day xool rek li ñu war a soxla ci yàpp yëpp kooko koy jël dem séddale ko équipe bi dañ daan wax ne amoon na magasin bu mag bu nekkoon Ndula ci magasin maam Cheikh Ibrahima Fall la woon maam Cheikh Ibrahima Fall amoon na kër foofu bu mag fa lañ daan denc ceeb beeg yu mel noonu defaroon nañ ay dëkkuwaay bu dee mbooloo mi li ñu bari ci ay dëkkuwaay lañ dëkkoon genre ay baraak yu ñu leen daajaloon yu baax bu dee équipe bu tubaab yeeg yooyu nga xam ne ñoo nekkoon kilifa yi ñoo nekkoon borom xam-xam yi daal liggéey ci xam-xam ñoom it ñu defaloon leen genre campement yoo xamante ni dafa mel ne ci dénk lañ ko defee woon ñoom ñu départ nga xam ne dañuy tuxoo fuñ liggéey bi àgg rek ñu tuxut jàll faneen xam nga Jurbel lañ war a déparé ba bañ demee di liggéey ba tolloog Sàmbe xam ngeen ko tey fa lañ tuxuwaat xolaat fa bagage yeeg gaar beeg yooyu nga xam ne fa lañ campé waat bañ continué waatee di liggéey ba tolloog Pataar fa lañ tuxuwaat campé fi nga xam ne fu ci nekk campement bi li muy tegtal mooy bu ñu wàccee fa la ñuy fanaani organisé woon nañ ko noo xam ne bàyyi leen xel ne am na bis yu ñu noppal ak lépp ci amoon daal
ndax liggéey bu mel nii xam nga faaw rek bu teguwut ci yoon jafe-jafe mën na ci am di ko noonu ndula bokk na ci seen campement yi boo nga continuer noonu dala ba ngay ñëw ngaabu ba ngay ñëw Mbàkke ba ngay dem Daaru Marnaan alhamdulilah ba fa mu yem fu ci nekk rek kon dañ doon tuxoo fuñ toll fa la ñu tuxu nga xam ne mooy nekk seen quartier général fa la ñëpp yi nekk ñu yóbbu fa seen bagage yi di fa liggéey ba buñ ko weesuwaatee ci dëkk yooyu nga xam ne lim naa ko sëñ Modou Moustapha ci bëggam liggéey bi sonn na ci lool daana leen nemmiku lu bare bari daana déplacé sax ñëw di leen seet si daana leen yónnee ay teraanga fu mu toll café suukar lu ne am na yoon woo xam ne sax waxoon na ci ne bu ngeen amatee noppul na ngeen ñëw fekk si ma Touba xam naa rek ci dara la jublu lu defal leen waxal leen wax ju baax ak teral leen ci mbaaxam ak mën a yaatalam dañuy wax ne am na ci bañ ñëwee sax yabalaat na leen ne dem leen la gëstu na bañ ñëpp sëñ Fallou nga fi mu yebal leen sëñ Fallou ñu jaar dafa ñu dem siyaare ji ko ñoom mbooloo mooy dañoo tànn ci mbooloo lu mat ñaari oto daal ñëw ñi ngi waxit ne biñ demee ba tolloog fi ñu wax ndula maam Cheikh Ibra Fall ñëw na fa seet si leen boobu duggoon ci oto boo xam ne doomam diñ daan wax sëñ Modou Mbend Fall moo ko doon dawalal xam nga sëñ Modou Mbend doomam la woon waaye ko jegele woon fekk na leen foofu maam Cheikh Ibra Fall loolu lim ci jublu lépp rek xam leen ngir soññ leen ak kii leen ak taxaw leen dañuy wax ne taalibe mi ci nekkoon jàmbaar lañ woon lool def nañu luñ mën ak luñ mënut niki noonu ba tey taalibe yi ci des yëpp wax dëgg yàlla ndeysaan ba lii weesoo sax ba leen seet see jàppale ne bi mu daataa yàgg ñoom biñu daataa liggéey bi daataa jeex génn na àdduna ndax bàyyi leen xel ne maam Cheikh Ibrahima Fall 1930 la fi jóge kon noonu lañ continuer wàcc ngaabu niki noonu ba tey Mbàkke dañuy wax jamono jooja Mor Lissa Ndiaye mi ngeen xam moo nekkoon kilifa Mbàkke booba ci wàllu administration bi moom moo fa nekkoon chef de canton bu fa nekkoon ñu liggéey wax nañ ne liggéey bi diire na waaye lim lépp ñaari at rek ak ñeenti weer wala yu mel noonu du ko sori mooy liggéey beeg toppatoo beeg saytu geeg ak test biñ ko def nga xam ne tubaab bi sax ak kilifa yéen yi mooy ñu jiite woon liggéey bi dugg nañ ci oto jóge vérifié ko sonn nañ ci loolu daal bañ noppee nag nga xam ne liggéey bi kon war naa noppi sanc ko mooy liggéey bi jeex na ci 14 février 1931 nee nañ société bu ñu daan wax Batt Jul mooy société bi nga xam ne moo yoroon liggéeyu raay bi waaye nag la 14 la pare février 1931 waaye nag le 19 jëm le 20 mars 19 ci lañ ko doog a immigration boo xam ne ñëpp ci béggoon keroog ndax loolu rek moo nekkoon li ñëpp daan gént yàkkamte woon mu ñëw booba biñ koy ubbi bu rëy la woon nga xam ne saxaar spécial la Dakar la jóge ki jiite xaakim bi nga xam ne moo nekkoon suñu gouverneur nga xam ne moo gënoon a fort ci réew mi booba ci administration bi dugg na ci terrain boobu ànd kilifa yëpp it boole ci yëpp jàppal ne corps bu ci nekk rek dugg nañ ci terrain boobu di ñëw dañ ne sax seen mbégte keroog tax na ba terrain bi yëpp terrain spécial la dañ ko lëmase drapeau réew mi booba ba ni nga xamante ni agsi nañ sëñ Modou Moustapha ak waxoon taalibe yi ñu waaj bu ñëwee ñenn ñu mën cee dugg waaye ñoom Jurbel lañ leen xaar bi ñëwee Jurbel fa lañ fekk sëñ Modou Moustapha ak lenn ci kilifa yi ak i ganam bokk na ci kilifa yi ca duggoon ñu bare bari Cheikh Mouhamadoul Bachir Mbacké mi di rakkam di léppam nekkoon bras droit am surtout ci liggéey bi sonn ci lool moom it def ci lu mën ak lu mënut sëñ Bachiru ba ni fi ba depuis bu ko tàmbalee bokk na ci ñoom duggal ci wagon woowu nga ni njaareem la ñu yéegee nag ñoom ni ki doon ba tey seen génn gan nit gan ñu bari sax amoon nañ ko waaye bokk na ci ku siiw Abdoulaye ibnu Cheikh Sidiye Baba xam ngeen ne manees na ne daanaka rek mooy taawu Cheikh Sidiye du taawam dëgg-dëgg am na ku ko magoon waaye kooku xam naa dafa teel a faatu Abdoulaye moo yoroon atteb taawam moom mi bokk na ci seeni gan ñëwoon bokk ak ñoom mbégte moomu ñoom ñëpp nag ñu àndandoo keroog nit ñi nee nañ nañ bég boo xam ne kenn mus ko gis waaye nag Cheikh Mouhamadoul Moustapha wax nañ leen ne njaareem la duggee ñu dugg ci saxaar ga ànd ak gouverneur ànd ak autorité yi ñu lëmasee saxaar gi nee nañ ca wagon yëpp ak drapeau bi sëñ Modou Moustapha am nañ ci wagon wu boppam woo xamante ne ci la duggoon taalibe yu baree duggee njaareem ak kilifa yu baree yi nag ànd ak moom mbégte moomu ba ñëwee ba dugg Touba nag mbégte bi moom kenn xamut fu mu mën a yem ngir rek lii mooy rek liñ doon yaakaar seen xel dal na ndax xam nañ ne rek li sëñ Touba bëggoon dana am mooy liggéeyu jumaa ji ndax liñ jàppoon ne moo ci nar a gën a mag moo leen nar a gën a mën a gàllankoor alhamdulilah yàlla sottal na ko muy raay bii nga xam ne raay la boo xam ne kat comme li ma leen wax rek
li koy tegtale moom daanaka Touba raay boobu dong la am mooy raay bi nga xam ne bi mu ñëwee ba Touba foofu la taxawee foofu rek la yem wax nañ leen ne booba mi ngi dajee diggante 19 ba 20 mars xam naa 20 mars daje woon nag it lu yéemu am ci mooy bisub gaaw te xam ngeen sëñ Touba lim def lépp ci bisub gaaw ndam yi ci am bari na lool ci la xarat yow ma sabti bi mu dem ci géej gi ak sëñ Touba ku toftale woon gaawooyam yi bari na lool. alhamdulilah noonu la demee mooy gaaw boobu dëpp woon ak 20 mars du sori benn fan it ci weeru zil qaada diggi kon loolu bokk na ci li nga xam ne aju na ci raay bi xaw naa gën a yaatu lool nag waaye ku dellu ci téere bi nga xam ne dañ koo taalif ci Cheikh Mouhamadoul Moustapha am na solo lool da nga ci gis lu baree bari lu aju ci lii ak téere yu baree bari yoo xam ne bind nañ ci incha allah danañ ko wax ci lu gëstu bi wa billahi taala tawfiq kon ñu amale ko foofu li aju ci raay bi